asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen nuyu baax leen ziar leen ñaan koy gan ci page bi nga abonné bés cloche bi nga xam ne lu ñu dugal rek di nga bokk ci ñu koy njëkk a jot xibaar yi dañ koy door ak équipe bu FC Barcelone bi jox leen résultat yi da doon joué nag trophée bi nga xam ne moom la ñuy dippee ci turu Joan Gamper match boobee Tottenham la ci doon dalal match ba nag jeex na Barcelone moo mujj am ndam 4-2 biti Barcelone yi Lewandowski njëkk a dugal Ferran Torres dugal na Ansu Fati dugal na ak Abdessamad Ezzalzouli ñu naan ko Es Abde waaye ci côté Tottenham nag gone gii ñu naan Skip moo dugal ñaari bit ya ca jot a am noonee la résultat yi demee kon Barcelone moo gagné trophée bii ñu naan trophée Joan Gamper. ñu jóge ci Barcelone ak seenu match jël doomi Sénégal ji ñu naan Nicolas Jackson moom nag officiel na ca Chelsea bu saison bi tijjee 15 ba lay takk ndax xam ngeen ne match amical yi ñu doon amal 43 la daan takk numéro yooyee nag officiel a gutoon waaye officiel na doomu Sénégal bi numéro 15 bi lay takk ndax Mikhailo Mudryk ma nga xam ne moo yoroon numéro 15 bi jamono ji moo yor numéro 10 bi kon bu saison bi tijjee Nicolas Jackson numéro ba mu doon sol ca Villarreal moom lay continuer doxal ko ca Chelsea. jóge ci doomu Sénégal bi jël légende Espagne bi ñu naan ko Andrés Iniesta def lu ne ca Barcelone moom nag ma nga woon ca Vissel Kobe gars yi nag doon nañ ko xaar ca Inter Miami ngir mu mën a dem àndi ak ñoom Lionel Messi waaye loolee du mën a am ndax doomu Espagne bi dem na ca club bu ñu naan Emirates Club FC nekk ca Émirats Arabes Unis foofee la doomu Espagne bi di xaatim contrat doxal fa muy légende Espagne bi di Andrés Iniesta. ñu jóge ci doomu Espagne bi jël doomu Portugal bi di Renato Sanches moom nag Rome def na offre ngir Paris abal leen ko bëgguñu ko jënd waaye dañ ko bëgg a àbbu mu football fa benn saison mu ànd ak option d'achat boo xamante ni du doon obligatoire nga xam ne bu gone gi footballee ba saison bi jeex bu neexee waa AS Roma ñu jënd ko téye ko ci seenu club mu continuer waaye bu leen neexutit dañ koy bàyyi mu delluwaat ca Paris loolee la AS Roma bëgg Paris defal leen ko tontu bi nag mi ngi ci suñ kanam ndax Paris tontoogu ca. ñu jóge ci Renato Sanches jël gone gi di Scott McTominay moom nag ñu ko bëgg ñooy waa West Ham def nañ offre nag bu 30 millions d'euros jox ko waa Manchester United waaye Manchester United dañoo rejeté offre boobee maanaam dañ leen a delloo loolee ne leen tuuti na lool ci kii nga xamante ni moo di McTominay ñoom nag bu yàggul dara defoon nañ offre ci kii nga xam ne mooy Harry Maguire waaye nag Manchester United mi ngi waxtaan ak waa West Ham ci ñaari gone yépp muy Harry Maguire ak gone gi nga xam ne mooy Scott McTominay Manchester United googee it mi ngi waxtaan ak waa Real Sociedad ngir mën leen a aal gone gi di Donny van de Beek ba tey it Manchester United googee mi ngi jéem ngir mën a génne gone gi di Fred loolee lépp nag bu ko Manchester United amalee mën naa jéem a dem ca Fiorentina coppati ndànk gone gi ñu naan Sofiane Amrabat yóbbu ko ca Premier League ba mu doxal foofee. ñu jugee ci gone gii di Scott McTominay jël gone gi nga xam ne abale woon nañ ko ca Manchester United waa Burnley abaleeti nañ ko fañ ko abale nag mooy ca Bundesliga ba équipe buñ ne naan Hoffenheim fa la ko waa Burnley abale loolee nag officiel gudde waaye léegi rek mu officiel ndax mbir mi moom yemb na ba pare kon Wout Weghorst déwén incha allah bu saison bi tijjee moom Weghorst di doomu Pays-Bas ca Hoffenheim lay football. ñu jóge ci Weghorst jël gone gii di Wilfried Singo moom nag waa Atalanta de Bergame ak waa Torino ñi ngi waxtaan ngir weccoo gone gii di Wilfried Singo jóge ca Torino dem ca club bee ñu naan Atalanta Bergame gone gii di Soppi jóge ca Atalanta dem ca Torino loolee la ñaari club yi di waxtaanee. weccoo nag la dem mu dem amul teg xaalis amul dara waa Atalanta jël Wilfried Singo waa Torino jël Brandon Soppi ñaari club yi ñi ngi waxtaan ci loolu jamono ji. ñu jóge ci waa Atalanta ak waa Torino jël doomu Espagne bii di entraîneur doonoon entraîneur bu Wolverhampton di Julian Lopetegui ndax tàqalikoo nañ ñoom ñaar bu yàggul dara ci revue de presse bi ñi ngi génne ab journalu Angleterre bu fësal Julian Lopetegui mii ca xët bu njëkk wa Julian Lopetegui di wax waa Wolverhampton naan leen jënd leen wala man ma ne leen bye bye jamono ji nag Julian Lopetegui nee na bye bye waa Wolverhampton dañoo waxtaan nag ba juboo daggu contrat bi ci jàmm ak salaam kenn ku ne dem seeti leneen kon Julian Lopetegui officiel na doona tut coach su Wolverhampton. ñu jóge ci Julian Lopetegui jël doomu France bi di Ousmane Dembélé waxtaan wi nag yàggoon na lool Barcelone moo téye woon document yi maanaam moo ko yàggaloon waaye ki ñu dénk njënd meeg jaay mi ca Barcelone di directeur sportif bi di wuyoo ci turu Matteo Alemany moom nag li mu xamale tey jii bi match bi doon dox ci diggante Barça ak Tottenham jeexee léegi li mu xamle moo di Dembélé mi ngi ci yoon ngir jëm Paris
ñun ñoo xawoon a yeexal affaire yi waaye nag dinañ signé document yépp Dembélé dina dem ca Paris document yi ci des ñun waa Barcelone dinañ ko envoyé officialiser ko bañ ko laajee nag ci njëgub xaalis bi ne ko yéen waa Barcelone ñaata ngeen ci am loolu dane man duma ci waxagun waaye bu transfert bu officiel di ngeen xam lépp. ñu jóge ci Ousmane Dembélé jël gone gii di Christopher Nkunku moom nag joueur Chelsea la waaye dafa blessé woon Chelsea nag dañoo jàppoon ne blessure bi gone gi blessure bu ndaw la waaye demeewul noonu gone gi ca ëmb la gaañu te danañ ko opérer dina toog nag luy tolloog 4 weer du football muy Christopher Nkunku di joueur bu mën a football. ñu jóge ci Nkunku jël gone Real Madrid gii di Sergio Arribas waa Almeria nag ginnaaw ba ñu jëndee gone Sénégal gii di John Lopy jëlee ko ca Reims teg nañ ci gone Real Madrid gi tudd Sergio Arribas 6 millions d'euros lañ def ca moom waaye nag gone gi bu ko waa Almeria jaayaatee ëllëg ak si biir waa Real Madrid xaalis ba ci waa Almeria di am boo ko xaajee ci digg bi Real Madrid ñooy moom benn xaaj ba loolu la Real Madrid dëxëñ ci biir contrat bi ngir doog a mën a jaay gone gi di Sergio Arribas. ñu jóge ci Arribas jël gone gii di Walker moom nag jege na ngir prolonger ca club bële di Manchester City nag tegal nañ ko offre ngir mu prolonger te offre boobee nag daanaka rek gone gii di Walker nangu na ko loolee nag bu amee waa Bayern lañu bëggoon muy jël gone gii di Walker duñ ko am te Manchester City nag dina yokkal contrat gone gii di Walker mën a nag jàll ci kii nga xamante nii moo di Bernardo Silva. ñu jóge ci doomu Angleterre bi jël doomu France bi di Kylian Mbappé séparation bi nag dafa mel ne bis bu set day xëy di gën a yokk rek maanaam tàqalikoo gi mu war a tàqalikoo ak Paris bis bu set day gën a fës ndax maanaam photoy Kylian Mbappé ya nga xam ne moo nekkoon ca Parc des Princes maanaam ca terrain bu waa Paris ba photoy Kylian Mbappé ya fa nekkoon waa Paris dindi nañu ko bam set wicci loolee nag firnde la ji wane le ne juboo mi ngi gën a sori ci diggante Paris ak Kylian Mbappé kon nag Kylian Mbappé bu moytuwut bu jógewut ca club boobee di Paris ci mercato bii ñu nekk dina toog ci banc bi ba saison bii ñu nekk jeex mu doog a jël ay bagaasam jéem a wuti fu mu dem. ñu jóge ci Kylian Mbappé jël gone gi di David Raya Brentford nag juboo na ak Arsenal ci lépp Arsenal lim def ci gone gi mi ngi toll ci 30 millions d'euros kon saison bi bu tijjee David Raya dina jóge ca Brentford dem ci club bi ñu naan Arsenal góolu foofee wujje ak ka fa nekk di Aaron Ramsdale ndax kat waa Arsenal jënd nañ gone gi ci waa Brentford. ñu jóge ci doomu Espagne bi di David Raya jël doomu Allemagne bi di Noah Darwich moom nag Barcelone xaatimal na ko contrat ba atum 2026 gone gi juddu ci atum 2006 nag jóge na ca Fribourg ñëw fële nga xam ne mooy ca FC Barcelone liñ ko jënde nag moo ngi toll ci 3 millions d'euros waaye nag xaalis boobee mën naa dem ba egg ci 5 millions d'euros ndax bonus ya gone gi nag dina xaatim na contrat ba noppi ca Barcelone clause de libératoire ba nag mi ngi toll ci 1 milliard d'euros kon gone gi Barcelone xombe na ko tëj na ko ngir yeneen club yi duñu mën ca moom dara ndax gone gu am talent la futur la te mën na football loolu teg ñu jóge ci gone gi di Noah Darwich ci jël gone gi di Charles De Ketelaere moom nag dana dem ca Atalanta Bergame waaye nag dañ ko fay able googee dina ànd ak option d'achat buy toll ci 23 maanaam bu doxalee foofee dañ koy jënd ci 23 millions d'euros buñ ko jëndee nag ba koy jaayaat ci beneenu club AC Milan gi nga xam ne moom gone gi dina ca am 10% maanaam club buñ ko mën a jaayaat it 10% yi moom waa AC Milan ñoo koy moom able googee nag dina ànd ko xaalis ndax waa Atalanta dinañ jox ci tàng-tàng bi 3 millions d'euros waa AC Milan gi nga xam ne ñoom moom gone gii di Charles De Ketelaere ñu jóge ci Charles De Ketelaere jël gone gii di Florent Balogun moom nag ñu ko bëgg ñooy waa Monaco ndax xam ngeen ne seen gone gi di Bril Embolo dafa blessure boobee nag dana gudd loolu moo tax waa Monaco bëgg dem ci Arsenal jënd gone gii di Florent Balogun mu ñëw remplacer Bril Embolo ca attaque ba loolu la waa Monaco ba ñu jóge ci Balogun jël gone gii di Alvaro Morata moom nag demul fenn day toog ci Atlético Madrid daanaka rek juboo nañ waa Atlético ak Morata ngir mu yokk contrat am toog foofee ci Atlético Madrid dox ci ndigali Diego Simeone di El Cholo fii ba atum 2027 contrat boobee dina dem ba 2027 maanaam fii ba 2027 gone gi di Alvaro Morata
ca Atlético Madrid lay toog di doxal di wéy ci ndigali Diego Simeone. ñu jóge ci Morata jël gone gi di Zamalek moom nag suba ci àllarba ji ñu ngi koy xaar fële ca Milan mu wàcc fas yéene def visite médicale yi ca Inter bu lépp yembee mu xaatim contrat. Inter ak Udinese juboo nañ ci lépp kon Lazare Samardzija bu saison bi tijjee ca Inter de Milan lay football. ñu jógee ci gone gi di Lazare Samardzija jël kii di Dan Henderson moom nag Nottingham Forest dina waxtaan fan yii di ñëw ak waa Manchester United ginnaaw ba nga xamee ne am nañ kii di Matt Turner moom nag nekkoon ca Arsenal moo doonoon seen priorité ginnaaw biñ ko amee dinañ waxtaan ak waa Manchester United ngir ñu mën leen a jaay gone gi di Dan Henderson ñu continuer seenu mercato muy waa Nottingham Forest. ñu jógee ci Dan Henderson jël doomu Italie bi di Marco Verratti moom nag Al Ahly defoon nañ ci moom offre buy toll ci 30 millions d'euros Paris bañ ko ñu yokk seen loxo ba ci 45 millions d'euros waaye ba léegi Paris da koo bañ. Paris nag bu waa Al Hilal gën te yokk seen loxo pare wuñ ngir jaay leen gone gi di Marco Verratti te it kii leen di tàggat di Luis Enrique bu fa gone gi toogee dina compter ci moom. maanaam dina bokk ci ñi nga xam ne ñoom lay utiliser muy Marco Verratti di doomu Italie ci Marco Verratti jël nouvelle bu neex bii nag ñu leen indil waa Canal Plus dañuy diviser maanaam Saudi Pro League ba ñoom Sadio Mané Karim Benzema ba ca Cristiano Ronaldo ñoom Edouard Mendy seen match ya dara du leen ci raw waa Canal Plus dañ koy diviser maanaam dañ koy teg comme ni ñuy tegee 5 championnats yi ci Europe maanaam ñoom championnat Espagne ba ca Premier League ba nañuy tegee yooyee noonu la ñuy tegee Saudi Pro League bi ngeen di seetaan match yi ñoom Sadio Mané yi ñoom Edouard Mendy match yépp di ngeen koy mën a seetaan ndax Canal Plus dañ koy teg gars yi xibaar yi buur na cant ak ngërëm ñeel na leen xanaa rek di leen fàttali kuy ganti page bi nga abonné bés cloche bi nga xam ne luñ dugal kenn rek du la ci njëkk a jot jaa ngeen jëf